أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد حاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki yi ñuy topp ci Makka TV Asrar Quranul Karim, ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay, waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi bàyyi xel gi comme leen koy baax rek waxtu woon ko jot ki may ñëw jox leen ay siro waaye secret yu am solo yi bàyyi ko ci alxuraanul karim. te siro mi ngi aju ci ku bëgg koo xam ne ku bëgg a bàyyi njaalo ak lu bon lu ne, maanaam képp koo xam ne bëgg nga bàyyi njaalo ak lu bon la ngay def. ku bëgg a bàyyi daal mbir mu gaaw a ngi si, mbir mu gaaw a ngi nii boo xam ne soo ko defee wala ñu defal la ko dootoo njaalo. waaw inshallah rabbi moom boo ko xasee def moom dootoo njaalo mukk. waaw muy da ngay bind ay bi ngay bind, boo ko bindee nga xoyal ko naan di ci naan, maanaam danga koy def mën ngoo def sax ndoxu naan, wala nga saa yoo mare rek mën nga ciy naan, saa yoo ci xel demee rek mën nga ciy naan inshallah ci kàttanu suñu borom danga ko bàyyi. wa tilka xujjatuna ngay bind, wa tilka xujjatuna ataynaha ibrahim ala xawmihi ba ilaa siraatal mustaqima foofu ngay yam. soo paree nga bind suratul fatihatul kitab, maanaam fatihatul kitab nga bind ko ba ilaa siraatal mustaqima moom it. soo paree nga bind salatul fatiha ba siratul mustaqima, salatul fatiha ba ilaa siratul mustaqima. waaw foofu nga yem. bu ko defee nag miim yi ci siratul mustaqima ñetti miim yëpp danga koy ubbi, bi ci wa tilka hujjatuna danga koy ubbi, bi ci fatiha danga koy ubbi, bi nekk ci salatul fatiha dangay ubbi miim gi. bu ko defee miim yi boo ko ubbee sa tur moo cay nekk, yow mi bëgg a bàyyi njaalo nga bind sa tur ci digg bi, nga bind sa tur ci miim yi tëj ko. soo paree nga xoyal ko, mën koo def ci benn biteel di ci naan ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala. njaalo googu moom danga ko bàyyi moom, danga ko daal di bàyyi ci kàttanu suñu borom. mu doon lu am solo loo xam ni joxoon nañ leen ko, di wax rek ngeen di wéy di abonné wu waaye di partager vidéo yi mbokk yi ngi ñëpp mën di si jot ci jariñu. téere la saraar yi am na fi, jaaro yi tamit am na fi, koy too rek boo nu woowee ci numéro boobu ci kàttanu suñu borom danga ci mën a am jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.